yow mi am yaakaar yi tas yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci jafe-jafe am yow mi nga xam ne da ngay def loo yaakaar mu tas wa ilaa boo yoree xaalis du taxaw ci sa loxo yow mi nga xam ne da ngaa nekk commerçant nga gis ne waxtu wu nekk da ngay jënd di jaay waaye dafay am pertement ci yow mi nga xam ne bëgg ngaa nekk ci place bëgg fa yëkkatiku lool bëgg fa ubbeeku secret bi liy njëriñ li mooy ubbeeku ci place yow mi nga xam ne da ngaa ñàkkoon amoon lool ba mujj gi fi mu ne nga ñàkk lool ba amatoo sax loo lekk yow moomu secret bi moo baax ci yow pour indiwaat sa wërsëg secret bi nag ñu ngi ko liggéey ci 12000 ayatul kursi yu nga xam ne xaatim bi ci lañ ko liggéey muy ayatul kursi yu 12000 moom secret la boo xam ne lu yomba defar la boo amee ku la ko bindal secret bi nii nga koy jëfandikoo incha allahu rabbi mu nekk secret boo xam ne lii njëriñ dafa bëri maanaam ay saafara dafa bëri jàngoro yu muy faj dafa bëri jafe-jafe yoo xam ne moom lay dind ci yarami doomu aadama xaatim bi comme ni ngeen ko gisee ñi ngi ko liggéey ci 12000 ayatul kursi yu boo koy liggéey nii rek comme ni ngeen ko gisee nii noonu nga koy bindee incha allahu nga bind ko juróom-ñaari yoon boo ko bindee juróom-ñaari yoon da ngay ut feccu semmiñ ngay ut incha allahu nga tàngal ko ci gaz ba mu tàng nga boolente juróom-ñaari xaatim yëpp def ko ci soo ba pare boo noppee nga jël faccu semmiñ boobu nga def ko ci biir incha allah nga sangoo ko juróom-ñaari fan. secret bi comme li ñu leen wax li ci gën a yéeme li ci gën a tuuti ci li muy faj mooy dindi yaakaar bu tas ak dindi cat ci doomu aadama ba mu set te sa am dafay yokku ci waxtu wu nekk bu fekkee ne da ngaa nekkoon ci entreprise ñu dàq la fi incha allahu rabbi boo jëfandikoo secret bi. danañ la jëlaat bu fekkee ne yaram bu tëju ak gàttu wërsëg kese moo taxoon ñu jëlee la fa wallahi laasim képp koo xam ne jëfandikoo ko nga ne ko incha allah dana gis résultat jooni jooni di wax ne képp ku ñu bëgg oo mën nga ñëw ci plus 221 77 286 38 79 asalaamaaleykum